Farba du ku mu àndal di Tahirou amul kenn ci ñoom koo xam ne ba tey jii may wax nag procureur mi ngi may dégg juge baa ngi may dégg sénégalais yi ñu ngi ñuy dégg su amul rek nañ ne amul ba tey jii may wax ak yéen ñun ñuy wax ak yéen amul benn yoon bu ñu woo Farba Ngom wala lu ñu woo Seydou Sarr Tahirou ne ko lii ak lañ lay toppee ak lii ak lii ak lii ñu wax ko ci lu leer ba tey amul ba tey jii non seulement loolu amul waaye ba tey jii woowuñu leen laaj leen ne leen am na tuuma bu ñu leen di teg lu ñu bu ñu leen di toppee ñu gàll ko ci seen ndodd ñu leen di laaj ngeen tontu ci. dañ koy wax olof a koy wax balaa ngaa mbéj sàmba xam lu sàmba wëlis ñii mbéj nañ leen jàpp leen tënk leen te ba tey laajuñu leen lu tax ñu wëlis mu mel ni doole la ñu jël jàpp leen ci wolof moo naan doole moo mën dëgg waaye ba ko olof waxee mag ñi dafa am lu ñuy tontu ne olof ba mu koy wax dafa am lu mu fàtte la mu fàtte mooy màgget boo gis waxambaane la woon tey ay waxambaane ñoo amee doole jël doole teg ko ci kaw Farba Ngom jël doole teg ko ci Tahirou Sarr ndax même ci diine ci nañ koy baram xam-xam yi di waxee ci jullit yi bés bu ñu lay dencee balaa ñuy dem la malaaka yi di ñëw di la laaj naan innama rabbuka waaye fii dara amu ci kon Farba Ngom mook Tahirou Sarr ba tey xamuñu lu ñu leen di toppee waxuñu leen ko loolu nag dafa di situation boo xam ne bii su amee ci Sénégal laaj na ñun ñëpp kenn ku ci nekk ci ñun war a am njàqare ak tiitaange ndax loolu day wax day wane ne kenn ku ci nekk ci ñun ëllëg ñoo yore nguur wala ña leen fi nekkal soo leen neexul am nañu sañ-sañ jël tuuma gu leen neex gàllu ko ci sa ndodd duñ la laaj jàpp la ba pare ne la dinañu la laaj suñu paree nga tontu loolu mooy li nga xam moom lu ñu bëgg waxtaane woon ak yéen waxtaan wi nii lay demee damay jox kàddu gi suñu mag ñun ñëpp. mi ngi noonu maître Doudou Ndoye kii bokk na ko wax Amadou Sall moo doon wax noonu Assane nee na daal ñaar ñi ñu jàpp ba léegi waxuñu leen lu seen client def. di yàlla man nag loolu jaaxal na ma lool ndax bi ñu déggee caution yi jàpp naa ne war nañ leen a wax li ñu def ci sama xalaat ndax lii ñu wax ni yow par rapport ak xibaar yi nga am yow noonu la demee wala. waaw am na solo son bu fekkee ne problème mu caution moom mën nga koo joxe te doo xam luñ lay toppee ngir bañ ñu. normal non non sinon c'est normal. ala Assane moo tax ma la normal. ñu ne la Assane kaay rek nga joxe caution. ah non Assane kaay. boo ñëwee ñu la Assane kat dañoo gis ni. loolu moom mënut a ñàkk. loolu la kaay rek moom pour la la. duñ ne la kaay rek dugal la si kaso bi moom. nga ni caution mënut a ne. loolu sooy bi di nag dañ lay woo nga ñëw ñun la Assane kat dañoo gis bâtiment bii nee nañ yaa ko moom. oto bii nee nañ yaa ko moom kii yaa ko moom te ni nga ko amee jaaduwul. léegi moom dañuy wax wuñ ko luñ ko. waaw ne ko léegi il faut ñu def la mandat dépôt saytu ko nga leen deet léegi oto yi ñaata la ñu ne lii lépp nga ñun la lii lépp daa bokk xaymaa mat na fukki junni nga leen léegi xaama teg fukki junni ak juróom ngeen bàyyi ma dem sama kër ngeen saytu loolu mooy question pour bañ a dem tëdd kaso léegi nag ñoom maître bu Doudou Ndoye lu mu wax maître Doudou Ndoye lu mu wax. lu mu wax. c'est-à-dire lu tax ngay laaj loolu. maître Amadou Sall la tegal. waaw xam naa ko maître Doudou Ndoye la lan la wax. non kii laa la tegal. dafa war a wax maître Doudou Ndoye ndax mënut a jiite avocat yi ñoom ñi mu jiite leen engagé ñenn ñi waxaale ak ñoom. loolu la de. loolu la de. damay laaj. Doudou Ndoye ay kii am dafa doon. waaw ay kii mais maître Doudou Ndoye man maître dama ko lijjanti. yaa ngi kii de Doudou Ndoye déggoo ko li mu wax droit la ne. droit nit droit moo tax waxut moom moo waxaale ak ñenn. moom ma ne. moom bañ na ko ba bu koy jottali léegi moom bañ na ba koy jottali sax danaan ko da ngay wax li ma la wax wala ma jël sama kàddu wax. mais dañ lay duñ tu ñeexu ñe bekk waa léegi tegal ma maître Doudou Ndoye nee. waa léegi tegal ma ko nee ma ñëw. teg na ko dee baax na tegal ma ne ñëw comme que teg na ko gën kay yow comme que teg na ko dee baax gis nga avocat yi son yi boo gisee seen tekkaaral gii avocat yi dañoo waxtaan ak seen client avocat yi waxtaan nañu ak seen client laaj li ñuy laaj seen client d'accord ak ñoom am lu mu teg ci taabal ji ni leen li ci des bu affaire yi lijjantikoo wala ku demee ni maître El Hadj Diouf mais bu ñu ko fayoon mu ñëw wax ba mu demee ba xam ne affaire yi il faut lijjanti ba pare dafa téye boppam te fekkee ñii dañuy politique ndax li ñu wax ni waxi politique la mënoon nañoo bàyyi maître El Hadj Diouf mu def conférence de presse politique. ñi dañ doon politique te mënuñu. avocat yi discours yi ma dégg discours yi politique la te mënuñu
siis yi mënuñoo jàpp kenn leen dalet si kaso bi ba pare moo xuñu la lañ la dugalee si kaso bi. mënta nekk ñoom ñi ne bu fekkoon ne am nañ xam-xam wala politique uñ dañuy ñëw toog ni boo demee ñu ngi ko téye nii te téye bi ñu ko téye nii article 57 boo fa àggee mi ngi naan nit ki boo ko jàppee nangam Farba nag ñu ngi koy kii boo demee article 57 loolu la wax. dama leen di wax li ñu war a wax laa wax. yaa ngi constitution non li ñu war a wax. waaw laa leen di wax. nga ne lu article 57 wax. dama ne ñoom bi ñu ñëwee toog. article 57 nga nekk. ah déedéet. dama ne bi ñu ñëwee toog ñoom. lu article 57 wax. waaw dama ne bi ñu ñëwee toog. yaa may dégg est-ce que laaj ko article 57. déet man kay alaaj moom moo dugg ci article. waa léegi yow bàyyi ko ay article am rek. alaaji waaw samay article 57. samay article man. waaw bàyyi ko article am rek samay alaaji. article laa ko wax samay article ñoom bi ñu ñëwee laa wax li ñu waroon a def mooy ñu indi ay article teg ko joxoñ ñu ko ni leen dem leen bërëb sàngam article nangam foofa de ma nga naan fa nangam ak nangam te gaa yi wàccewuñu article boobu boo demee article nangam gaa yi jalgati nañ ko si côté Farba maam leeralal ñu ko ba mu leer ñun chroniqueurs yi leeralal ñu ko ba mu leer partisans yi leeral ko ba mu leer militants yi leeral ko ba mu leer ñi nga xamante ni bëgg nañoo xam lan moo xew si dossier bi mais toog naan waxuñu ko dara temps ba jeex nga dem daan di acca dàqal mu ñëw. dàqal bu ñëw maanaam. fay par sorte boobu ba léegi génnuñu lu tax génnuñu nga yaakaar. ñii lu tax génnuñu mais El Hadj Diouf lu tax gisoo. tubaab ba ban problème lañ am tubaab bu avocat bi ñaata. kado bi am na jumia kado bi am na jumia. génnuñu. nii la mës a mel ba tey matière amut loolu la wax bi la ñuy wax nee nañu amuñu matière. waxuñu loolu de. nee nañu dossier bi dafa vide. waaw loolu mooy ñàkk matière. notifié wuñ ko benn kayit. pourtant moom lii mu nangu bi ñëwee bëri loolu la bañ dama ne ko Assane lii mun ma loolu man naa ne kay nga yooxu ko mu arrière ñëwaat man rek Assane jaaxal nga ma de. tubaab ba lañ warutoon a jël la xamatut yoon wi jaar. waaw. tubaab ba lañ warutoon a jël. tubaab ba daa yàq sunub xaalis tubaab ba daa yàq xaalisu avocat yi. tubaab bi nga bëgg a may nen. nga ne tubaab bi ngay nen. waaw dafa yàq xaalisu avocat yi te mënut a layalut layut tus ñëwut nañu ñëw di wax ak wolof yi gis nga ba nga xoolee avocat yi Ousmane Sonko yi biñ fi amee problème ñoom dañ daan def conférence de presse di wax wolof ba pare di wax ay article ba pare di wax naam boo demee article nangam ak nangam ñoo jara fay mais ñii boo gisee li am tax ñu am problème xaalis Farba xam na ni li ñu war a def defaguñ ko bu ñu ko defee Farba dina leen jox seen xaalis. joxe hélas li ñu war a defuñu ko. lii ñetti avocat maître Amadou Sall. maître Doudou Ndoye maître El Hadj Diouf ñetti ñii fu ñu toog ci taabal sequb taabal kay am na lu xew. waaye waxuñu dara xamuñu luñ koy kiyee duñ ñëw ñu wax ñu lu leer. d'accord Ndiogou. waaw. avocat yi Farba yi de man wax dëgg yàlla seen surtout